à faire l'année passée, c'est-à-dire de doter aux différents daara du riz, du sucre, de l'huile, des nattes. Mais la particularité de cette année, c'est le billet qu'on a octroyé à un parmi les sëriñ daara qui sont ici présents. Ceci rentre dans le cadre de manifester notre volonté de vouloir accompagner les enfants qui sont au niveau des daara, mais aussi leurs maîtres coraniques pour leur prise en charge au niveau de leur daara où ils apprennent le Coran. On a recensé 148 sëriñ daara, dont un parmi eux ira à la Mecque, Inch'Allah, cette année. Effectivement, cette année, on a fait un virement de crédit pour pouvoir prendre en charge 800 personnes au niveau des différentes mutuelles de santé pour leur prise en charge. Et dans ces 800 personnes, j'ai convié au président de la commission des affaires religieuses de me présenter la liste des daara qui sont ici à Mbacké pour qu'on puisse les intégrer dans cet effectif que nous allons prendre en charge sur le plan sanitaire. Et par rapport à l'information de retrait des enfants de la rue, en tant que nous sommes dans un département pratiquement il y a le calibre dans les rues, qu'est-ce que vous dites de ça? Mais il faut prendre compte la dimension sociologique de Mbacké. Mbacké est une commune, mais avant un village qui a été fondé par Mamaram, un maître coranique. Donc la sociologie de Mbacké réside sans aucun doute une philosophie coranique. Mais la chance que nous avons est que l'essentiel des daara qui sont ici à Mbacké, les maîtres coraniques veillent sur les enfants. Et je me suis dit que si, étant produit de daara, si nous mettons à disposition des moyens, tant soit peu, à la disposition de ces maîtres coraniques, ne serait-ce que l'acte va stimuler des idées qui pourront être bénéfiques, c'est-à-dire organiser des rencontres, pareil, leur octroyer des denrées pour pouvoir les accompagner, mais aussi stimuler d'autres orientations stratégiques qui pourront les amener à avoir beaucoup plus de clairvoyance et beaucoup plus d'aptitude pour pouvoir prendre en charge ces enfants. Mais aussi d'inciter les gens, les bonnes volontés, à les accompagner, à faire du bien, à l'instar de certains fils de Mbacké qui ont mis beaucoup d'argent sur des écoles coraniques internats pour pouvoir accompagner les daara. Tout à l'heure, je vous ai montré un enfant du daara qui fait la classe de 3e cette année. Il a une moyenne de 18,03 et pourtant il vient du daara. Donc, ce qui veut dire que le CEM franco-arabe est en train de faire une révolution, être une croix de transmission entre l'école française et les daara. Donc voilà l'essentiel, la quintessence de ce que nous avons fait aujourd'hui. Vous pouvez nous revenir sur le montant global que vous avez dépensé? Vous parlez tout à l'heure de 9 millions. Les 9 millions, c'est le chiffre qu'on a détanché de mon cabinet pour pouvoir compléter les billets d'avion. C'est-à-dire j'ai détanché une bonne partie du fonctionnement de mon cabinet pour pouvoir payer ces billets d'avion. Donc ces 4 billets d'avion sont à la charge exclusive de la commune de Mbacké. Le montant global des dons? C'est à hauteur de 5 millions. Ce n'est pas des dons, c'est une contribution de la commune, comme il a l'habitude de le faire avec les écoles classiques au niveau des daara. tey dañoo dajale sëriñ daara yi ngir mën leen a jox lu toll 5 millions ci dund pour jàppale leen ci ak benn billet Makka. loolu nag li ci am solo mooy dajale bi ñu leen di dajale ñu toll ci téeméeri daara ak ñeent fukk ak juróom-ñett
waxtaan ak ñoom war leen mën a accompagner ci li nga xamante ni mooy seen activité bi ñuy def mooy njàngale moomu nag pour que ñu mën a am li ñu bëgg ci xale yi il faut que communes yi collectivités yi def ay effort pour accompagner daara yooyu parce que daara yu partie intégrante lañu ci biir société moo tax nag daaw bi ñu toogee rek daaw ñu jël initiative ne nañu dajale daara yi dafa leen geste bu déwénee ñu yokkaat ko ndax déjà am na yeneen programme yu ci tegawaat am na benn organisation bu ñu jàppale ci 12 toilettes yu ñu leen war a defal séddale leen te ñuy wutaat ñeneen ñi am d'autres partenaires yoo xamante ni c'est des Turcs waroon nañoo ñëw mais seen dëkk moo am ay jafe-jafe moo tax ñu toog ñooñu bu ñëwee ci programme mu daara leen di insérer donc lépp lu ñu mën daal danañ fexe ba fracture bi nga xam ne am na ci diggante école publique ak daara fracture ñun commune ci liñ ci mën sin doole danañ ko jéem a dugal pour que fracture boobu mën a wàññeeku distance bi mën a wàcceeku ngir ñaari doom yëpp doom yi jàng ci daara ji ay jàng ci école française yëpp ay doom yu Mbàkke lañu tey mën nañu wax ne sëriñ daara yi jox nañ jëndal leen ceeb jëndal leen ay basañ jëndal leen diw suukar ak café loolu dañ leen ko jëndal jox leen ko appuyer leen ko ci seen daara yi lu tolloog valeur juróomi million loolu it xaalisu mairie bi la jënd leen billet d'avion ñu tiire ko ci gañe war dem ziyaara ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam def nañu benn virement de crédit pour mën a jël en charge 800 personnes juróom ñetti téeméeri nit yu ñu bëgg a jël dugal leen ci mutuelle de santé fayal leen ci ñooñu nag wax dëgg yàlla wax nañ président commission des affaires religieuses pour que mu mën a andi recensement boobu ñu mën a intégrer sëriñ daara yooyu ci biir couverture boobu ndax ay néew ju doole lañu amuñuy moyen kon commune bi war na leen a jël en charge jàppale leen 148 la ñu recensé dañu introduire 148 yëpp d'office. loolu xalaat bu rafet la ndax dongo daara ak xale mbedd mi du place am mbedd mi du place su xale bu dee xale buy jàngale daara place am mooy ca daara ja wante nag bokkut ak yalwaan xale yi faaw ñu yalwaan yi ndax sëriñ daara bi nga xamante ni moo leen di jël en charge amuti moyen kenn jàppalewu ko kon faaw ñu bàyyi xale yi ñu dem yalwaan yi luñ lekk duñ dundee ndax bu ñu yalwaan duñ am luñ lekk mais nag kantaan nag ne ci mbedd mi taxawal di fa fanaan loolu moom bu fekkee loolu la ñun rafetlu nañ ko ndax xale mbedd mi du place am Mbàkke nag dafa am particularité mooy sociologie dëkk bi déjà ki ko sanc maam maaram suñu maam jooju jàngalkatu alxuraan la woon xam-xamu daara la amoon moom la doon dundal ba ñun ñi ay sëtam nekk fi tey yore dëkk bi it loolu moo jeexital ci ñun moo tax produit daara lañ mënuñoo seetaan daara muy sonn di am jafe kon li ñu mën lépp danañ ko def ci défendre ko ci wut ay moyens ci jàppale leen kon nag mairie bi moom wàllam mooy fexe ba daara yi nekk ci condition yu baax moyens yi nag barewul mais liñ mën danañ ko def bu ñu amee lépp lii it si déwén danañ def lépp di téeméeri junni yoon wante xale daal mbedd mi du place bi. mairie ñun suñu objectif mooy andi des résultats ci dëkk te résultats yooyu incha allahu rabbi loo gis ci àddina rek il faut qu'il y ait une décision bi mooy jël dëkk bi liggéey ko def une planification organisée wu jëm ci ay résultats lu waaye di wax nag du ñu divertir dañ lay baal rek mais suñu objectif daal mooy les différentes couches sociales nga kenn ku ci nekk la sa àq ak sa yelleef ci dëkk ñu jox la lu waaye wax nag baax na lu waaye def baax na baal nañ la mais li am solo mooy nañu fexe ba
li nga xamante ni mooy suñu ay objectif ak résultats yi ñu am ñu am incha allah dinañ ko am ci yàlla